daal na fa. ñaari xale yi ñu rey Touba foofu lañ leen reyee. non ñaari xale yi nekk Touba. ñoo bokk baay. man damay laaj man. ñaari xale yi ñoo bokk baay. seen papa ñaari jabar la am. ñu fekki leen ci biir néeg bi. ay leen rey nu ñaaw. gis nga li ma la wax. gis nga ko. voilà ñu fekki leen ci biir kër gi. ci biir néeg bi rendi leen. loolu lañ fa loolu lañ def. fi mu nii kër ga dañ koo isolé. ay xale yu ndaw kenn xaw ma 5 diggante 5. ay xale yu ndaw ñaari xale yu góor. léegi nag police encadré na foofu génne na kër ga. papa yi xale yi bon dafa woon bi affaire yu amee da doon jàmmate boppam affaire yooyu daal ma nga hôpital moom tam ma nga ñuy faj kër ga génne nañ ñëpp gaa yaa ngi enquête. fan yii nag ñoo ngi gis benn vidéo ñuy. depuis démb ba ci démb ñuy dóor benn waay. dóor nañ ko ba ñu bëgg a dee naan affaire bi moom la. na Sénégalais yi tey ci dossier boobu. te bàyyi kooku ñuy dóor. waxin la nag foofu rek laa ci mën a yem nañu tey ci dossier boobu. te bàyyi kooku ñuy dóor. dafa am ci lu sa xel mi dem. dama pas sama xel mi dem dama topp di suivre information boobu de près. waaw dama ko nekk di ko suivre de près. nañ bàyyi ki ñuy dóor. foofu nag laa ci mën a yem. ba gaa yi def liggéey def liggéeyam ba pare. nañ bàyyi lu xew rek ñu jàpp benn nit di ko dóor te amuñu ci benn preuve. te yoon a ngi ci yoon nañ bàyyi yoon def liggéeyam ba pare. su defee liggéeyam ba pare. dinañ leen ci jox xibaar yu wér te wóor. ci suba sax maa ngi ko ma ci waxtaanal. c'est-à-dire day mel ni comme si dafa am ku ñu bëgg yan affaire bi. waaw wala dañoo bëgg am lu ñu dévier. wala di jéem a teg pression yoon. c'est ça quoi. c'est-à-dire mbir xew na. waaw yoon mi ngi ci def liggéeyam. waaw nit ñi il faut que ñu tey. yoon kenn mënu ko dévier mun loo ñëw xëy na am benn soit nga am soupçon ci benn nit wala nga yaakaar ko rek jàpp ko def ko noonu déjà filmer ko doo ci réseaux sociaux yi mën na nekk moom mën na bañ a nekk moom kenn xamagul. donc nit ñi nañu tey te éviter aussi di dal ci kaw nit yi di leen filmer comme ça di leen dugg ci réseaux sociaux yi te amuñu si benn preuve. nañ bàyyi yoon def liggéeyam. bu résultat amee. ñëpp nañ xam ne lii moo xew. mais comme ni ko saa waxee nag. na gaa yi tey. mais ban tiim ñaari xale rendi leen tamit loolu. bu yoon nekkee ci liggéeyam tamit ñun mën na ci. ñun mën nañ cee waxtaan. soit règlement de compte mën naa am. mën naa am ki ko def. ànd ak sagom. mën naa am tamit fii dëkk bi di lu bari. tous les moyens sont bons pour avoir de l'argent. waaw gaa yaa ngi sacrifier seen jabar yi ñii di sacrifier seen i doom. bul effacer benn piste. gaa yi fii nu xoolal rey la am pour am alal du dara ci ñoom. te loolu mi ngi fi gaa yi yooyu mi ngi fi am na ay fétiche yoo xam ne soo ko defee danaan la defal nii indil sa jabar indil sa doom. indil sa baaraam indil sa benn bët. ban nga rendi ay nit pour am xaalis est-ce que sa conscience dina tranquille booy lekk sa xaalis. non mais bés a ngi ñëw nga tëdd ba guddi. ka nga rendi woon tiim la naan la alors. boo ko ëpp bopp. danaan la alors. sédd ma ci xaas bi. alors yaa ngi bégee ka nga rendi woon moom ngay tiim moo tëdd bu guddi lamp yi fay nga tëdd mu naan la alors yaa ngi bégee alors yaa ngi am nga xaas.